xam ne dafa dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci Seydina Cheikh mu ne ko man dama bëgg sa maam bëgg boo xam ne xaw ma nu mu toll. Seydina Cheikh ne ko dinaa la ko wan jëhërat ca kasful xijaab danga fa fekk lii ma lay wax. waa ji toog julli ba pare jàkkaarloog rëwdu Seydina Cheikh toog di xalaat ci xelam ne man de Seydina Cheikh moo ne ma woon dina ma wan maamam te mi ngi nii génn na àdduna fan laay gisee maamam rek yàlla may ko kashfu mooy ngay gis lu kenn gisul mu gis Seydina Cheikh ne xoreet génn ci bàmmeel bi moom kese mu di ko gis. tax ku jàpp ne faas ka fa tëdd ku xamul ki fa tëdd wallaahi da ngay gëmentu waaw mais ku xam kuy Cheikhu Tidiane di nga def très xam nga faas des fois nit ñëw jàkkaarloog Cheikhu Tidiane ma wax la ko nag waaw gis nga même wasifa des fois am na ñoo xam ne génn nan àdduna bu yàgg te dañuy ñëw ci zawiya bi di fa wasifa jinne yi sax dañ fay wasifa waaw loolu sax dina am lu ma ci expliqué waaye ma bañ a en parenthèse ma yeggali histoire bi mu gis Seydina Cheikh na xoreet génn ci rëwdu bi nee na ma koy xool xam nga da ngay tiit nag mi ngi mel ne rek nga demoon ci rëwdu sëñ Babacar yàlla may la kashfu nga gis sëñ Babacar jug ci rëwdu bi da ngay paralysé nooy jugee da ngay tiit waa ji ne waaw man damay bëgg a jommi wala lu xew Seydina Cheikh ñëw ba tiim ko ne ko xum jugal mu jóg nee na Seydina Cheikh di dox ak man ba ci benn ruq ci zawiya bi nee na ma gis fa koo xam ne ni mu rafetee boo gisee bët yi karaw gi ni mu rafetee mu ne haza nabiyuka kii mooy sa yonent bi ma la doon wax ne dinaa la ko wan waa ji nee na mu téye yonent bi di jooy nee na li ko jaaxal mooy loxo nit la téye di fóon di raay di def nii di jooy di wax yonent bi dama la bëgg yonent bi di ko dalal naan ko maa la gën a sopp muy waxtaan ak moom di jooy ba waa ji xëm gis nga ba mu ximmalikoo gisatul yonent bi gisatul Seydina Cheikh mu gis rëwdu kese barki yonent bi kenn du Cheikhu Tidiane